Assalamu alaikum wa rahmatullah, contribuable Bambilorois, Bambiloroise. Man Ndiaga Diop Baye Fall maa ngi nuyu ñëpp di nuyu réew mépp di nuyu fii ma dëkk tey muy commune Bambilor. Ça fait 5 jours budul ci ñëpp ci yéen journalistes yi j'ai appelé pas mal de journalistes pour leur demander le pourquoi depuis 4 ans un farouche opposant quitte l'opposition. Face aux caméras. te kenn ci yéen dégg ko micro pour lui demander le pourquoi. lu tax li waral loolu mooy ayant connu tous les acteurs qui s'appellent entre guillemets opposants, je suis le mieux placé pour wax ci kenn ku ci nekk ci ñoom. Dans la vie, il faut avoir le courage de prendre des responsabilités plausibles, claires, nettes, rapides, dégagées de toute vaine formalité. bëgguma bokk ci ñiy nax seen askan pour seen bopp. mënuma opposé wu 4 ans ci dëkk bi lu ne ma yàq ko l'honorable député Ndiaga Diop sur des faits ma xëy un beau jour sans condition jël samay responsabilité woowuma téléphone démarché wuma yónneewul ci man ñëw fekk ko fii en audience ne ko dinaa la jàppale ci législative yi te dëkk bi war a ñoo xamal lu waral lool. Je vous dirai le pourquoi. C'est parce que non seulement l'opposition est incohérente, et je vous dirai le pourquoi ils sont incohérents. Élection dafa jot ñu ne parrainage baaxul du ñu dem ñu wuti ci ay parrain ñu disqualifier seeni liste ñu ne élection du am dañuy taal dëkk bi te ñu ngi campagne te y a pas mal de jeunes qui ont donné leur vie seeni famille ñàkk c'est de l'incohérence. sama parti bi ma bokk muy le PDS j'étais le chargé de la communication de Wallu bi Mamadou Demba Dafa ko doon diriger fii converger wu vers Yewwi Askan Wi et je ne crois pas à la politique de Yewwi Askan Wi ni à la politique de Ousmane Sonko. Il pouvait le faire ci local yi defuñu ko ñu jël ay calcul politique kenn ku ci nekk ci ñoom man maay wax et je leur défie waxuma seen sukk yi topp ci seen ginnaaw nañu ñëw ci toog ak man ci seen télé yi toogu nawle kenn ci ñoom sañu ko ndax li ma xam ci ñoom daa bëri. Et je leur défie tous que ce soit la personne de Mamadou Demba Dafa que ce soit Mamadou Sall Diop Ousmane Rougui l'autre Diong moi Baye Fall le petit projet que je suis je leur défie parce que seeni waxam ci sama bopp seeni feem ci sama bopp parce que je faisais partie parmi les bastions de leur coalition. Qu'ils le veuillent ou pas je ne serai pas n'importe qui devant eux. askan wi li mu soxla mooy booy opposé wu di dénoncer ci benn nit di ko sànni xeer muy def ay pas d'avancement sur li nga doon opposé wu may wax pendant 4 ans des abris provisoires benn sàkket bu ñu tabax kenn musu koo wax ci dëkk bi ku ne xamee na ma abri provisoire mu tabax soit salle de classe ba mu rasé mu des toiture. Kon il a fait des pas et des avancées par rapport à cela. Il faut avoir le courage de le dire. ay population nekk fi ma jël samay initiative ñu doon xëcc ay potolamp ma fekk ko ci biir këram wax ko mu fexe ba potolamp dugg oto mbalit fa mu dul doon dugg mu fay dugg. C'est des avancées il faut avoir le courage de le dire. bokkuma ci ñi gëm ci politique ci ne nii bu ñuy opposé wu ki ñu àndalul bu defee lu baax duñ ko wax dañuy bàyyi ba ñoom ñu toog. pour def ko loolu amul sens li am sens mooy booy opposé wu di wax ak koo xamante ni boo ko waxee mu def keneen bu fi ñëwee ëllëg population bi moo ciy gagné. Baye Fall, quelles sont les conditions de votre ralliement? Je vous dis il paraît qu'on vous a quand même promis un certain nombre d'échanges. ne la lu tax ma rallié wu. parti bi ma bokkoon son incohérence il s'est convergé sur la coalition Yewwi Askan Wi et je ne crois pas à la politique de Yewwi Askan Wi. Je vous dirai le pourquoi. Yewwi Askan Wi m'a présenté un programme qui s'appelle la solution. Ce livre est sur 10 paragraphes. Et c'est sur 10 paragraphes je l'ai lu de bout en bout en bonne et due forme. ñi may wax système léegi ce système est devenu un anti-système. Donc c'est de l'arnaque intellectuelle. li ma gëm ci àdduna mooy parti bi ma bokk jàppuma ci buum pour di ma abal bët
parce que ba may militer ak Ablaye Wade en 88 au niveau de Thiès avec le lion du Cayor, je ne connaissais pas la personne de Mamadou Demba Danfara. Il paraît qu'on vous a promis beaucoup de cieux, beaucoup de terrains, que vous êtes en train de distribuer dans le Bani de Bambilor. Je vais profiter de cette occasion pour faire un appel solennel à l'honorable député Ndiaye Diop. Il ne m'a rien donné. Sama kër samay néeg ak samay néegu doom amaguma palanteer ay saaku laa ciy takk kon ci tuuma ji ñu may tuumal ne jox nga ma xaalis man Baye Fall maa ngi lay demander nga jox ma xaalis ma lekk ko mu rees jàmm.